dafa bokk ci aya yalla yi li di nelaw ak li ci nekk ci ay gént loolu tax yalla mu ne bokk na ci mandarga yuy wone kàttanam lii di nelaw bi nga di nelaw guddi ak tamit fàggu bi ngeen di fàggu ay ngeenelam ak i xéewalam ñi di bëccëg waxyu yonent yàlla bi salallahu aleyhi wa sallam mu ngi tàmbale ci muy gis ay gént yu dëggu looloo tax mu ne salallahu aleyhi wa sallam gént ku gëm benn xaaj la ci ñeen fukk ak juróom benn xaaj ci nubuwa ci nekk yonent nekkoon yonent yàlla bi salallahu aleyhi wa sallam mu koy yéem gént bu baax mu joxoon ko yitte loolu tax samura mu ne nekkoon na yonent yàlla bi salallahu aleyhi wa sallam bu julli woon dana gestu jàkkaarlu ko ñun laajte ndax am ku gént bu kenn waxee waaw moolu daal di ko koy nettali gént dafay xajale ko sa ñetti xaaj bi si jiitu mooy gént bu baax loolu dégle la bu bàyyikoo ci yàlla wala gént boo xamante ne tiis la cheytaan la bàyyikoo wala gént boo xamante ne dafa mel ni doomu aadama dafay nettali boppam mu bëgg a gis gént bu baax nag dégle la bu bàyyikoo ci yàlla yonent yàlla bi salallahu aleyhi wa sallam mu ne desut ci nubuwa ci nekk yonent lu dul ay xeetu bëgle waaye nag gént bu baax ak gént bu baax julit di ko gisal boppam wala keneen di ko koy dal di gisal képp ku bëgg say gént nekk lu dëggu na nga dëggu si jamono bi nga yeewoo yonent yàlla bi salallahu aleyhi wa sallam mu ne yowmal qiyam mu demee ba jege gént julit bi du nekk lu dul dëgg lu nekk fenn mukk ci loolu ku gën dëggu ci yéen gént mooy ka gën dëggu ci yéen wax sunna nag mooy nit ki bu géntee lu mu bëgg na ci sant yàlla bu mu ko wax dudul ko bëgg waaye tamit mu daal di koy firil waaye bu gisee loo xamante ne baaxut na tufli ñetti yoon ci càmmoñam ñaan yàlla musal ko ci cheytaane mu daal di changé position bi mu tëddee woon bu jógee julli lu baax la bu mu ko xibaare kenn waaye tamit bu ko kenn firil loolu du ko lor kon na nga sàmmonteeg ñaan yi ngay def booy nelaw booy yeewoo na nga bég ci gént boo xamante ne baax na na nga bàyyi du mooyu gént yi nga xamante ne moom amul benn solo nga wéer ci mbir ci yàlla ngir képp ku wéeru ci yàlla kat yàlla moom aji sàmm ko la waaye tamit aji doy ko la.